su ngeen dégloo tey jii nu laa bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax su ngeen dégloo tey jii nu laa bire gaayu baax yi naa ay wolof baaxul tere yi day sewal ku baax ku rëy bay damoo ni gum ndayam ba bayam bu baax nu sew tey damoo Cheikh Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi wolof boo xam ne yaaram yam tikko dañuy feddale di cant ngir Bamba moonu may nu jébbuloon dak moom de kon léegi noo ngi may ndi fari ak naafiq yaa ngi di may di wéy te noo ngi ci lisaanu di waare kasa di way babar noo ngi wax loo xam ne yaarame wax tikko te ak cant war na jaam ne Yàlla ni faskuru te cantay waral doon leen ñuy mel ni ñuy ngëroo te mu war na bépp jaam ne Yàlla ni fasbiru te daw jëm ci Yàlla gën de Yàlla ni infiru ku daw sant mu ñoom lool sunuy nawle amati ko te wallaahi fas naa yéene man mooy ci amada danuy xayri xalqillah yaqni muhammadan te doy loo ko wulis ñëpp tey xeñtu lamada digal yal fandoor taalif yi tey tagg ahmada ku koy yoxombal ne leen ko man maa ngi jàpp ko te def were kaanam wow damay way di werweri di boole tagg ak jooy mbër ma saaqoon di warwari su may bëgga miis rankoñ yafar yol di carcari samak naw di dog saafin wi jaaxaan di ferferi ma def waaju wéet joo xam ni wéttal waraw na ko waxal gaay may gotte ka suufeel ci ay tagam ne leen innakum hum yun watum mun maal bakam melaw gum ba safadil gaay yi jaar bu leen gërëm texe leeri jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palamtuy lambatuy wiy ba teggi ko taweykat wa daang way Mustafa mët la jomba way ku koy jomba way buntam lañuy tëj ba dootu wey te man géej gëmuy duusoo camax naa Yàlla ko fay liggéey ni wolof moo te ma def koy arab yu rëy te Bambaay wolof su bépp yaay ramba getti ko bu yawmal qiyaame ba arab këri wa xalaan danaa wax Sëriñ Tuuba lu tax ab arab eram tërëbu wala bëgg ba mu yaaram ak wax yëpp a yamaan lu jëm ngir rasuulillaahi baatin ba da xorom danaa xelli meew moo xam ni yaaram ya sotti ko xanaa yërmande tax tey lu xay wax ya tàggaloo dogoo nag rasuulillaahi lammiñ ya taqaloo ndeba xam nga moo tax alxuraan wàcc toggaloon di yaaram ya maamam yey Quraysin di càllaloo li lee tax ba Furxaan gën ji yaaram ya wattu ko talammiñu Muusaa tax ba Tawreetu saf xorom talammiñu Iisaa tax ba Injiilu di jërëm Sabuura taxoon Daawuda lammiñ wa mel ni lamaan su daa jàng nit ñeek jinne yeek rab yi bokku gëm ku xam lii ma wax doo soxla way kat ba gotti ko daxu kayra man laale ak baaba gasa diix ne ñoo xuus ci géejug Bamba bay xelle ndox mu ne sëriñ bi ci géejug Yàlla ndax til sa mel ni ñeex sëriñ boole mbaaje
sa baatin ba yàq ko du dóor ndaw du merloo mag mënul gante lay dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit lu xas nit ci waa këram deful xej ji buy jël waayiram tànge baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum waahiram ak baatinam dara yàqu ko ritax naa la baxtab yàlla yow waa ji may sewal ndegam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dib géwél ku sempal te sellal nattu kook moom ba lëf desul ci mbokkam ya baa jaambur ya baa gaa yi koy digal ma jébbal ko saa mbir def murit tam te topp ko naka yi jug di mbër moo xam ni mbër yépp weg na ko dëddu Bamba gaak diineem ga bi jaw ba yokk ko te diineem ga maa doom ba am ba dàq ko taxama am baa di dellam ga sañ sañ ba yàq ko borom daay rak baatin la moom tax ma topp ko li lee tax ma wuute gaayul yi sewal wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef ñu weex ñaa ngi koy raaman ñu ñuul ñaa ngi jaw di jëf sëriñ bee fi feeñal deex ku gànnaar ya am ti ko dogoon nag melow Seex Bamba mbaa ku wolof du feeñ nde moo melow yonen ba waa Makka daa ko jiiñ Muhammad rasulillahi ngir aw banam la xeeñ dadaa la xaay daayim di bat lu be yaa gi feeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam ya am ti ko adduniyaa ngi mel niw fel ci moom mbaate dañu teeñ woroom ay tëndëñ xammeewulee nag woroomi teeñ li lee tax mu daa tuubloo damee nag ma xaali teeñ ku mel nii ku am leeg moom na leen wuur ni yaa ko tooñ du tooñ nit te boo tooñee mu jiggalatil la ko amul jaabur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom wurus mbaate xaalis mbaa bëy ak xar na nga gileem la daa buub di jox ñay laaj da koy nettali kaleem fu waa mew ngëneelam sippi buñ seppalee nga luum te lool laaj lu rëy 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 mu fob loola jox la ko melo Bamba waa xar baax ya jaaxal na gaa yi biir bañañ kaw ñoo ak ñoom suuf ña naa yàlla yaa di wóor li lee tax wolof yaak naar ya way baax ya yépp wóor di xaadam yoon dak moom mu far soppi réere wóor na leen wóor ni Bambaay waa mekkum soppu soppi ko jidal daayirat gaayam ya daa war ci naaru góor jidal daayirat gaayam ya daa war ci naaru góor mu teg ca wotoog luy naaw Suleymaan la roy ci nguur ñu naa déet mu jël waa Mbakke jëf leen ñu di lingeer mu far xotti Mbakke ak dëro yi pinc yi ba ngeer saxaar gaa ngi dem Tuuba te daw tel ba tegi ko Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ña ngay wël-wëli jëm Mbakke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yey ni Mbakke aaya bur yàlla moo ko def ku dof bay gannaawal Bamba nee leen ko moo di dof su tuubul ba dee dem naa li jaanam ya matt ko faral noppi yow Muusaa gi le gumba ràññewul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët yi gimmiwul borom xol bu gumbaaraw borom gët yu fettagul yëral xajji laa tax maan fa wooyu xol bu marmaral mënee fu la wa mat kooka ngir tumba yorti ko jullil nag ci yonneen gën ji kuy doomi Aadami te mooy baayu Ibrahima tey baayu Qaasimi te moo tax boroomam bind kuy doomi Aadamin
عليه صلاة الله بعد بقادم مع الآل والأصحاب يا رب يوغنكم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وخير قديمه وسلم تسليما